maaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu bu fekkee naa dafa gëlëm ci xibla bi benn xamoon na ko avant wala xamu ko woon wala dafa barab bu noonu gan wala mu doo ko ci àll julli jot te xamul fan mooy xibla bi kooku na tegtaloo ci tegtal yi mën a xam ci takki ndeeram suñu jëm wala ci yenn biddiw yi bu ko fekkee mën na koo xam wala comme fi ngelaw di jëm bu fekkee mën naa xam yooyu mu tegtaloo bu ko mënu koo xam nag mu laaj ko xam bu gisut ko xam normalement yi wax nañ ne na julli jublu ci ñeenti xibla yépp xibla mu ne mu julli fa. am nañu wax ne xibla ba gën a lëng ci xelam lay julli bu jullee xibla ba gën a lëng ci xelam tegtaloo tegtal yam xam nag ba noppi gis ne foofa du xibla bi bu waxtu wa génnee jërul baam bu fekkee waxtu wa dese nag may sant nañ ko mu jublu fa xibla ba ne daal di baamtuwaat julli gi comme tey daa dox ba ci àll bi mu war a julli xamul fi xibla bi ne mu tegtaloo ci ay xam-xamam ba gis ne xibla bi nii la mu julli jublu noona ba mu sëlmalee nit romb ko ne ko fii ko du xibla bi fee la boobaa sopp nañ bu baamtuwaat julli gi jublu fañ ko wax fekkee nag biñ koy xamal ne xibla bi fee la bokkut ak fi nga jublu woon fekk na waxtu julli ba jàll kenn santatu ko mbaamu ko mu dee ci ngir Imaam Maalik wallahu taala ahlam bi sawaab